moom fu muy liggéeyee wala sax am lu mu jóg di sàkku noonu xatal ko ci loolu wala sax koo xam ne nii mu ngi xëccoo dara ak koy noonu léegi ñu koy jox te mu nekk lu am solo muy innaa kafaynaakal mustahzi'in yaa allahu yaa kaafi innaa kafaynaakal mustahzi'in moom ci alquran la nekk léegi nag daf cee dolli yaa allahu yaa kaafi innaa kafaynaakal mustahzi'in yaa allahu yaa kaafi moom la nit ki di liggéey moo ngi koy liggéey 1111 1111 mooy jàpp kaafi bu ko defee waxtu bi mu koy liggéey itam mooy waxtu maghrib kulli yawmin ba'da salaatul maghrib léegi su liggéey innaa kafaynaakal mustahzi'in yaa allah yaa kaafi